أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا أهل الدار الأرقم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen ñaanal yàlla, di sàkku ci yéen ñaan yàlla teggiti si faj aajo wu ñu njàqare yi. yàlla yërëm suñu way dawlu te def àjjana muy seen kër te yeexen. musiba yi wër ci réew mi yal nañ ci yàlla musal nitu kër ak nitu àll ak ku nekk ci yoon, yal nañ ci yàlla musal ñëpp. kon ñoo ngi ci juróom-benneelu bànd ci sortu Nisaa, war a tàmbali ci aaya boo xam ni sabab bi inna allaha yaamurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ahmad Saawi nee na mi ngi wàccoon ci fatu Màkkata, ndax bi yontu yàlla Muhammad ñëwee 300 xërëm ak juróom-benn fukk ñoo waroon kaaba gi. yàlla ni ko daanelal yépp, mu yor jàkkam wa di dóor muy daanu ci jaa al haqq wa sahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqan. di daaneel yépp ba mu des xubal, muy yàllay Makka xërëm bi gën a rëy. yonent yàlla Muhammad tàllal loxoom ak yet ba mu jeex tàkk jotu ko. mu ni Alin ni ko naa la tungoom nga daaneel ko. Muhammad ni ko Alin attanuma ak ni Alin tolloon. xam nga nooy def, dama lay abal sirru nubuwati nga taxaw ci samay tànk ma tungoom la nga daaneel ko. keroog Alin moo daaneel xërëm boobu, yéefar yépp a yuuxoondoo. Alin nee na fi ngay xamee doole Moustapha, nee na bu ma yeexoon a wàcce rek ma lal bidiw yi. léegi nag Ousmane ibnu Talaatal Ujbi mooy ki yoroon caabi kaaba gi. bi ko Alin laajee ne ko jox ma caabi ji, mu laajee ana caabi ñu ma ngi ci Ousmane ibnu Talaata. Alin laaj ko caabi ji, mu lànk ne du ko joxe. Alin nag macha allah nit ku digg doomu la woon, ndaama la gën a jege, nekkoon tabarakallahu ko renk, diggante mbagg yi sori, dënn bi yaatu, bopp bi rëy macha allah. waaye bi ko Alin ne dërëj am songu lem loxo bi nangu caabi ji, daal di koy jox yonent yàlla Muhammad ñëw bi kaaba gi. ba mu dëddee mu ni bu ma xamoon ni Muhammad mooy laaj caabi ji ko duma ko tere Alin. yàlla wàcce aaya ni inna allaha naka buur yàlla yaamurukum dina leen digal an tu'addul amaanaati ngeen joxe kóllëre ya. loolu nag ila ahliha ci seen borom. lépp loo xam ni nit dafa baaxoo ñu dénk ko mu yor ko, loole feek mi ngi koy sàmm bu ko kenn nangu. kóllëre yooyu bor ci la, ay àq ci la, lépp ci la. waaw ila aliha. ndeysaan Aliyun yonent bi daal di koy woon ni ko am caabi ji demal joxaat ko Ousmane ibnu Talaata. waaw ba mu demee ne ko am caabi jaa ngi nii. mu ne ko yow nga dikk forcément def ma li ma def lépp, tey nga dikk di ma naxtaan. mu ne ko Muhammad moo la ko jox, waaye bu doon man dong xam nga ni du ma la ko jox. loolu nga déggoon Cheikh Mouhamadoul Mansour daan wax ni
fawoon ñawoon lawoon fawoon mooy fatu màkkata lawoon mooy caabi ji ñawoon mooy ña ko daan yor nañ ko yor ba tey di moo tax ba yonent bi woo ko ni ko hak téyel caabi ji taalidatan xaalida say maam ñoo ko daan yor nga juddoo ci léegi sax na dàkk ci sa loxo ak seeni sët bu ñu ko sàmmee kon ba nëga ni sëti Ousmane ibnu Talata ñoo yor li nga xam ni mooy caabi ji waaw loolu mooy aaye boobu kon daal bu kenn fecc ko lëre nit yor dara ba yàgg rek ji koy politicien yooyu loole nga am ko la neex rek te ko yoroon yàqu ko defu ko dara nga nangu ko jox keneen loolu la yonent bi di bañ loolu nag nitu lislaam du ko def waaw suñu borom nee na wi sa akamtum dem na ngi àtte bay na naas diggante nit ñi antaakumu yàlla ne ngeen àtte bil adli ci maandu te inna allah naka bur yàlla nixma baax na mbir yi nga xam ni yaay sukum dana leen ko waar bii ci moom waaw te mooy joxe kóllëre ak maandu inna allah naka bur yaakaar nekk na samiyaan di aji dégg wala kaane taam yàlla day masa dañ di nekk di aji dégg basiran di aji gis yaa ayyuha lasina amanu yéen gaa yi gëm atiiwu allaha topp leen yàlla wa atiiwu rasula topp leen yonent bi wa ulil amri ak borom mbiri asaabul amri borom mbiri ñi nga xam ne ñooy kilifa yi minkum ci yéen bi taatillahi na ngeen topp kilifa yi ci ndégal topp yàlla wa rasuli ak yonentam waaw képp koo xam yàlla da ko jox baat jox ko kaddu loolu dem na ba ci nit ñi nga xam ne sax ay nitti àdduna lañu buñ lëppee doole su ko defee dana feeñ ca kanam sax ci biir saar wi da nga leen di jox li nga xam ni mooy làmmiñ xol bi ngeen jox ma ko man yàlla waaye bu leen topp kenn ci loo xam lu naqari yàlla la waaye képp koo xam ni boo jiyoo ak moom mën ngaa ñàkk jàmm ba doo talati yàlla doo tal sa njaboot kookee dangay maslanteeg ñoom ci atiyo la wa atiyo rasul la topp ak borom mbir yi koo xam ne bu ne defal ñu def ah bu ne bàyyi leen ñu bàyyi noonu ngay nekk ak moom suñu borom ne fi in tanaasaxtum dem yéen a ngi xëccoo bu ngeen wootee fi seen ci dara farudduhu delloo leen koy ilallaahi ci yàlla dem leen ci téere yàlla bi wa rasuli ak yonent bi diiru lu muy dund ginnaaw boo xamee ni génn àdduna nag loola dem leen xool ko ci sunna in kuntum ndem nekk ngeen moo toomi noonu di gëm billaahi ci yàlla wala mi laax ak bi suma juba saalika loolu delloo ko ci yàlla ak yonent bi xayrun moo gën ñeel leen nee na waasante moo gën rafet taawilan ab delluwaay ba yahut yi wuutee ak nafiq yi nee na moo daal di woo Kaab ibnul Asraf ngir mu àtte seen diggante yahut yi bi moom nafiq yi dañ leen dem ca Kaab mu àttenu yahut yi nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ata yaaw ñu dikke ko fa xadaa mu àtte moom yonent bi lil yahut yi ñeel yahut bi mu am dëgg falam yardal munafiq nafiq bi d'accordul gërëmul waataya Omar ñun nañ dem ci Omar fa sakkara lahul yahudi yahud bi tudd Omar saalika loolu yonent bi atte noonu fa xaalil munafiqi Omar ni nafiq bi ak saalika ndax nii yahud bi wax na la yonent bi atte fa xaala nafiq ni naam waaw fa xataloo Omar daal di koy rey Omar bam laajee nafiq bi mu ni ko nii yahud bi wax daal ni la yonent bi atte mu ne ko kon nag xaaral ma ñëw won la ku gërëmul attab yàlla ak attab yonent bi fab jaaseem dóor ba mu dee noonu la Omar def Omar waxu yonent fi mu ko toll bariwul ñu fi toll xanaa Abubakar Siddiq rek alam tara xanaa gisuloo illa la si jëm ci yasumuuna dañuy tudd ne anoom naka ñoom amanoo gëm nañu bi maa si la ci lu ñu wàcce ilayka ci yow wa maa si la ak li xam wàcceef na ko min xablika ci sa jëkk
yuriduuna ñuy nam an yataakamu ba ñu attew ila taaxooti ci xiram boobu te mooy Kaab ibnul Ashraf moom foofu yahud bi demoon ak nafiq bi waxat umiroo digaleef na leen an yakfuroo ñu wedd bi ci xiram bu ñu méngoog moom wa yuridu nam seytaanu an yuddillahum mu réeral leen dalaalan ak réer bàyyidan goo xam gu sori la wa isaa xila ndem waxeef na lahum ñeel leen taalaw kaay leen ilaa ma ansala jëm ci lam wàcce allahu yàlla ci alquran ci atte wi la rasuli ak ci yonent bi ngir mu atte leen raayta nga gis al munafiqina nafiq yasudduuna ñuy dëddu an ka ci yow muhammad dem ci kudul yow suddoonan ak dëddu fa kayfa kawteef naka ñuy def isa asabatum ndem doon jot na leen musiba muy mbugal bi ma xadamat ci la nga xam ni jiital na ko ay dihim seeni loxo ci kéefër akuk moy la leen ci dikkee ndax daañu àttana dëddu déedéet mun ñoo daw itam su ma jaaxoo ko topp ñu dikkal la yaalifoona di waat billaahi ci yàlla in arat naa déet nuy namm ci attewu ci keneen ilaa isaanan lu dul ak rafetal yéwénal rek leen ci bëggoon moo tax nu wàcc la fi wa tawfiqan aku dëppale ñaar ñi doon xuloo waaw loolu rek la waaye du romb fi dëgg gis nga loolu lañ daal di wax walaayika yooyu gaay la si mooy ñax yàlla mu xam ne laahu yàlla maa fi xuloo bi nekk seeni xol njombe wu rëy woo la ñu def xam ni yant bi la fi yàlla yónni mooy kilifa gi ba pare ñu romb ko fi ñu ko dikk di lay fa arit dëddul anhum ci ñoom ci jëlale waaye sum te ngeen waar leen te nga waar leen waxul nga wax nee na lahum ñee leen fi anfusihim ci li nga xam ni mooy seen mbiru bopp xaw la nay wax bale xan ju jot sëkk ba ñu xam ni la ñu naroon lépp ak li tax ñu def ko yàlla xam na ko wa ma arsalnaa yónni wunu min rasulin ci benn ndaw ilaa li yutaaha lu dul ngir ñu topp ko rek ci li nga xam moom lay digle wayaxkum te mu koy àtte bismillah ci ndigalal yàlla ndax lu mu def yàlla ko def loo waaye du pour ñu di ko moy ak di wuuteeg moom wala annahum donte naka ñoom issalamu ba ñu tooñee anfusahum seen bopp ci àttewu ci xiram te mooy Kaab ibnu Ashraf jaaxoo ko dikkal nañu la fastaxfarullaha ñu jéggulu yàlla wastaxfara jéggulu lahum ñee leen rasul yonent bi la wajadullaha wallahi kon ñu fekk yàlla subhanahu wa taala tawaaban muy njégalaa kon rahiman ku aji yërëm la gaa yi nga xam ne dañuy wàññi daraja yonent yàlla Muhammad te ni ci diine lañ nekk bu ñu xooloon wastaxfarullaha wastaxfara lahum rasul kon nga xam ne yonent bi intermédiaire bu mag la boo xam ne diggante jaam ñi ak yàlla daraja boobu la ko yàlla jox fala laayi saahid la maanaam wa rabbika giñ naa ci sa borom rek laa yow ne duñu gëm ataa yu akki moo ko mbete ñu àtte loola fii ma sajara ci lépp lu xew lépp lu jaxasoo baynahum seen diggante su ma topp laa yajidu duñu am fi anfusihim seen boobu arajan aw tiis mi ma xaddayte ci li nga xam ne àtte nga ko wa yusallimoo ñu wommatu jëm ci sa àtte tasliman ak wommatu feek mënuñu laa réer rek wàcce la ci nga àtte li leen neex rek duñu ànd ak yow waaye boo leen fekkee ci li ñu bëgg nag nee na ñu daal di wommatu bur yàlla ne wala an naa donte nun katab naa bind na alihim ci ñoom ni leen an luy mbir téeméer uxutuloo rey leen anfusakum seen bopp aw yaxrujo wala ngeen génn min diyaarikum ci tukkee ci seeni kër nan ko binde woon ci kaw bannu israila ñu tuwe noonu rey seen bopp maa faaluhu du ko def ñu ko def illaa xalil ndare lu néew minum ci ñoom wala anam doonte ñoom faaloo defoon nañu maayoo asona liñ leen di waare bi ci moom ci topp yonent bi la kaana wallahi kon mu nekk xeeren di gën lahum ñe leen waa shadda te gën a tar tasbitan ak saxal dëgg ak dëggal way san kon bu ñu saxoon ci noonu laatay naahum kon nu jox leen min la dunaa tukkee fi noonu ajran ab yool asiman guddi aji màgg wala day naahum te wallahi kon nu gindi leen siraatan yoon mustaqim jub xocc siraatan mustaqim lenn ci saaba yi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kayfa naraaka naka na lay gisa fil jannati ci àjjana wante yow fi darajaatu laa nga nekk ci martaba yu kawe wa naanu asfala min ka nu gën laa suufe nan la lay gis ci yàlla wàccee wa man yuti laa te loolu
ana ku ko def sawbaan moo jàkkaarloo yonent bi di ko xool di ko xool di ko xool ba yàgg mu daal di jooy jooy yu méttee méttee métti yonent bi ni ko maayu kii ka lan moo la jooyloo yaa sawbaan yow yàlla dogal na nga gëm ma bokk ci sama mbooloo bokk ci samay saaba sawbaan ni ko bakkatu li arbaati asyaay mimma la budda la jooy naa ñeenti affaire yoo xam faw benn am ci daanu toog ba yàgg ñu ni Muhammad génn na àdduna lu muy yaatu yaatu dana mel ni man dugg naa bàmmeel ngir ñàkk laa gis wala boog nu toog ba yàgg man ma génn àdduna bàyyi li ci àdduna bàmmeel li muy xat ak li muy lëndëm lépp ñàkk laa gis ma ko gën a metti wala ñu dem àlaaxira yow waaye yàlla nga dem àjjana man samay tilim tilim ak samay faqastal ma dem safara xalaatutuma safara li ma metti mooy ñàkk laa gis wala boog mu ñëw àjjana yàlla baaxe ma waaye ni nga jaamu yàlla niveau bi ngay jaamoo yàlla sa martaba pay sa darajey pay awma ko te bu ma la gisul day mel ni nekkuma àjjana yonent bi daal koy tontu ni ko almaru ma'a man ahabba nit ku nekk ak kam bëgg ñooy bokk fu ñu nekk wa in lam ya'mal bi amali donte jëful lam jëf mooy booy bëgg nit na nga seet koy bëgg ndax xarit ñaari xarit yàlla du leen teqale kon boo bëggee ku doy waar ko xam ne ab sàmba booy la it kon noonu lay demee ñaar bu ñu àndee ren ba déwén ku baax lool ak ku bon lool am na ci ku soppi morom ma wala ku bon lool ak ku baax lool am na ci ku soppi morom ma moo tax xarit noonu la mel ak xarit ba ndax xarit day roy xarit ba ci ay waxam ak i jëfam ak i melokaanam yàlla wàcce aaye wax yonent bi ni ko waxal sawbaan moom ni ko man yuti illaaha képp koo xam ni topp na yàlla wa rasula ak yonent bi ci lim leen di digal fa ulaayka yooyu gaay ma allasina yi ànd ak ñeexa anama xéewale na allahu yàlla alim ci ñoom mina nabiyina ci yonent yi wa siddiqina ak dëggalaa kon yi wa afaadilu asaabi anbiya ñi gën ci saaba yonent yi li bu baalaxatihim fii siq ngir dëggal gu ñu jotal ci dëgg fi tarti wa suadaay ak way sahit ñi martir yi ñi dee ci jaar waaw fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa saaliin ak way yiw ñi waasu na rafet na ulaay ko yoogaay rafexen ci àndandoo gis nga mboolem ñi ànd bokk sopp bëgg yàlla bëgg yonent bi noonu la ñu àndandoo ëllëg ci aljana yàlla du leen teqalee saalika loolu nag saalikal faddu loolu ngëneel la mi ne laay bu tukkee ci yàlla ndax kon kenn ku nekk sa darajey jëf moom lañ lay fayam waaye boo gisee ki nga xam ni am na lu gën a néew ñu boole koo ka nga xam moo gën a bari la ba ci dëkkaale yonent bi kooku ngëneelal yàlla la wa kafaa doy na billaahi ci yàlla aliman day ji xam ndax yàlla subhanahu wa taala moom ni ngay jaamoo yàlla moom yàlla noonu nga toll waaye moom ni mu toll ni lay fayee looloo tax waaw kon dëgërlu leen ci moom yàlla ndax aaya wala yu nabi ko mit lu xabir kenn mënu laa solo nu mel ni lii la yàlla y nettali jullit li mu war a def mooy nun ñëpp nanu gëm li yàlla y wax yowmal xiyaam dëggal lool ci bañ a dëggal jépp wax juju yow moom yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm xusoo jël leen jàpp leen israkum seenu wattandiku seen garde fan firooti ngeen daw nee na jëm ci xeexal yàlla subbaatin ngeen di way teqaliko muy ay mbooloo muy ñàngal yi aw firo wala ngeen daw jamian mboole seen muy tamin waaw na ngeen àndandoo waaye boobu day loolu la yàlla wax waaw na ngeen àndandoo yéen ñëpp dem xeexali yàlla subhanahu wa taala subba mooy mbooloo moo xam mi ngi tàmbale passé na maanaam fukk ba téeméer siriyatu mbooloo la moo xam ni manqué na ñeenti téeméer manchar mbooloo la moo xam ni ñeenti téeméer ba juróom-ñetti téeméer lu ko passé nag lël la kon bataillon la waaw
li tàmbalee juróom-ñetti téeméer dégg nga ba ñeenti junni jaxfal nag lu ca dolli ko rek mooy armée waaw kon nag na ngeen dem noonu mbooloo mi daal fa ngeen jëm ci xeexi daal lu mu laaj rek ci mbooloo na ngeen takkoo noonu gisuloo sunu nguuri àdduna yi jamono boo xam ne ni police mi ngi yable fi barab benn bandi rek lëj la de wala ñaar waaye oto bi la ñuy duy ba mu fees ana lu tax dañuy yaakaar ne ku bañ ku nekk am na ñu nekk ci ginnaawam moo tax ñuy def noonu way na min kum naka nekk ne ci yéen la man koo xam ne yu batti ana dana yeex lànk bañ a xeex bu ñu leen soññee ka Abdullahi ibnu Ubay moomu nga xam ni mooy nafiq bu mag beeg ñu mu àndal waaw kooku noonu lay def fiin asabatkum dem jot na leen musibatun am nattu lu mel ni rey ñu reyal leen wala ngeen ese ngeen daw xaala mu ne xat an ama xéewale na allahu yàlla alay ci man is ngir lam akun nekk moom maamu ànd ak ñoom shahidan day ji teew nafiq noonu lay def boo sooboo ci loo xam ni moom amu ca benn intérêt day taxaw di la seetaan bu la ca dara dalee nag mu ne ma am saas bu ma àndoon nag moom kon musiba am wala in asaabarkum bu la jotee fadlun ngëneel minallaahi bu tukkee ci yàlla bu fekkee yàlla ubbil na la nga gañe am conquête am fa alal la yàqu la na wallahi daañu wax ni wax ju bon ka an lam yakun mel ni musta nekk baynakum seen diggante bu bayna ak diggante mawaddatun cofeel naa feq daal noonu nga koy xamee foo Sëriñ Cheikh radiallahu anhu daana wax ni boo bëggee xam sa noon rek dollikul teraanga wala nga sañse jaar ci mbedd mi da nga gis ku la lalal waaye da nga gis ku la xool fenati kooku mooy kala bañ waaw parce que nee na yaa laytani mu ni yàllante woon kuntu ma nekkoon maamu ànd ak ñoom fa fawsan ma texe ma gañe fawsan ngañaay asiman du ju aj màgg ma am lay bu ma demoon tey danaa fa am lu dul jeex ca kat ba nga xamee ne dañ leen a dàq wala ñu reyal leen ñu ne daal yàlla xéwale noonu ba nu demul pour yàlla ne fal yu xaatal na xeex fi sabilillahi ci yoon yàlla ngir kawel diineem la si ñi xam yesul na dañuy jënd dañuy jaay alayaatu dunya dunduk àdduna bil axira ci àlaxira ñi àlaxira gënal àdduna moom nañu xeex ci yoonu yàlla suñu borom nee na waaw waman yuqaatil ko sa xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla fa yuqtal nee na ñu rey ko mu shahid aw yaxlib wala mu not am noonam fa safa nuuti xal sa nan koo jox nee na ajiran ab yool asiman bu daa ji màgg asa bayaanu linaas wa uddan wa mawsatun lil muttaqin sadaqallahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim